bokkoon. am na benn taalibeem boo xam ne mas nay maajaal di maajaal ba àgg ci benn kër chef de canto boobu ñu ngi koy wax yuga taalibeeb Seyra boobu maanaa am kum fa joteel xale bu jigéen kooko tollu ab diggante ñi koy nëbbu yuga di ko nëbbu Seyra ba soxna sa mucc am doom yuga doon ku yàgg bëgg bunt ci ku yàgg bëgg wut Seyra te amu doon bunt ci moom mu am bunt ci occasion waaxu laaj ni ana ko def jëf ji ñu ni ko taalibe Seyra mu sol bot ya sol mantoma waaxu wuti kër Seyra kër bi mu ñëwee ba agsi mi ngi fekk Seyra toog ci toogu bi donga yi wër ko yuga waaxu ba agsi jël baaraam ba joxar bi Seyra ni ko faal tooñ nga yàlla tooñ yonent bi tooñ sëñ Bàmba mi nga àndal Seyra daa di ree ni ko yuga lu xew kàddu googu de gëj naa koo dégg. di la ñaan nga aimé vidéo bi moo ñu may doole suñu seen gën a jëm ci kaw jaajëf ba ma daan woo ma nit ñi ngir ñëpp kennal Sëñ Tuubaa te léegi ñëpp nangu na ni tooñu ma leen dan ma leen a woon yoon wa ñuy jariñoo mu ne ko waaw faal waaye nit bu bawee turu ndeyam ak bu baayam di wuyoo saw sant lu mu defati ci yow lañ koy àtte Seyra ni ko xalaas yuga de li ngay bëgg a wax lépp bu dee sama donga yi la xew àtte nga wax ji waaye yuga yow da ngaa yeewu sax ku la xamal ni nit su ajoo ci yow lañ koy atte kon de lu mën a xew te wax a góoma ko boy boo nga atte ko ci man mu ni ko sa donga moo ñëw sama kër di ko maajaal ba tooñ fa xale bu jigéen ba am na doom Seyra ni ko yuga toogal yuga ni tekk toog mu ni ko dama lay yee ci sama mbirum bopp sama taalibe yi ne ci sama kër ma tarbiye leen ñu nekk ak man ñam wun tiim di ko lekk yaxu yàpp gun lekk ba seeñu ko sànni ko yax boobee xaj bu ko fóon diirum muy dund day ràmm loolu bokk na ci sañ-sañam bu ko suñu borom may ak kiraama ju ko suñu borom defal ci mujjisaatam loolu lépp nag jomb ko ndax sëñ Bay Jaxate dafa wax ni may gu nit gis ba tax muy taxaw su wéyoon gis may gu wës ruusloo gogam ndax Seyra ba muy liggéeyal Sëriñ Tuubaa ne ci xidma bi di ko liggéeyal at ba mu ko amee ci liggéey bi ak genn wàll rek la tàmbali gis kiraama yoo xam ne bëri na tey jii ñuy woote ak àgg ci yàlla te suñ ko gisoon dagg seeni kurus lem seeni der dëpp Seyra nag moom ba mu gisee loolu dëppul ndax nee na at ak genn wàllu dong bi ma ko amee ci kër Sëriñ Tuubaa laa tàmbali di dégg mbooleem waxi njanaaw yi ak waxi garab yi ak waxi picc yi kalaamal bahaimi kal bàqari wala jaari wayara kahbatu wayakoon waa liyen bismillaahi taala fu mu toll di gis kaaba ga du ko yàqal ay waxam te Sëriñ Tuubaa dafa wax ne bokk na ci sarti sëriñ fu mu toll day àtte jën yee xeex ca géej ga mën a woññi duusi géej yi par bis xam garab yi mu toog gis reen yi janoog moom mu yaraax xobi garab yi yépp mu mën ko woññi mu mel ne kon ñiy déngatug Baay Faal ak ñàkk julli loolu yi Sëriñ Tuubaa wax te am ñu ko mënut te bëri fi te jiite mbooloo buñ amee jot rek nan korisi ji loola te bal yi ñu ne moo ëpp maanaa mu mel ne kon loolu ma leeral maanaa ak ay kiraamam ak i mujjisaatam romb na foofu di dem ba tey taxawut ngir am na jenn jëmm joo xam ne da koo mas ni man de faal ku ma neex nga foofu damay ñëw ci ñàkk julli gi ba tey man de faal ku ma neex nga waaye li ma jaaxal da ngay faat waxtu te kuy faat waxtu de damaa mën a wut ak moom lenn Seyra ni ko jàngoro yi bëgg june je saafara si yëg sooy julli jeeti jaar fi ñu ànd ma julli ji loolu du dara doom waaja waxtu julli jot lii ma lay wax ndar la xewe mu ànd ak moom ba ci jullikaay ba ñuy julli waxtu tisbaar la julli ñeenti rakka bay taaye rakka bu mujj bi Cheikh Ibra génn gerte ci poosam di ko yëy bin sëlmalee jëmm jooja ni ko yow de faal xanaa xamoo sariya Seyra ni ko xam sariya tax ma yëy gerte man ilimaan bi moo may jiite ma topp ko bi mu demee ba mu yàgg mu ni fi ñukk julli gi di wëri xaram man itam ma yëy sama gerte kooku dem ci ilimaan ji moom it doon ko tey ko suñu borom dimbali jëfandikoom xelam ni ko diw mu wuyu ko mu ni ko ndax say xar daa réer mu ni ko waaw ndax da nga koo gis mu xam ni kon kii xelum teel a gis moo tax li may wax rek may yi gaa yi am yëpp ba di ko tiitaroo bay taxaw làqoon na ko moom te taxul mu taxaw ngir fi mu ne jamono jii ku àggoon ci ñi kasfu la dong ngay gént nga ku àggoon ci sax waxuma la kasfu waaye gént dong àggoo ci jeneer di ndamoo li ngay gis te gént toujours ma wax ko gént du ndam
mi ngi mel ne nga taxaw ci tëli bi nga xam ni moo jëm ci jumaa ja gis juróomi sooraru jumaa jépp taxaw ci rond-point ab Touba bi ak seegoo ci jumaa ji da nga koy séen waxtu woo ñëwee ba agsi ci biir jumaa ji ba dugg ci biir jumaa ji li xewati ci sooroor yi gisatoo ko ndax da ngaa dugg te fas yéene too génn séyra moom li tax doxeetul sariya ji te nit ñi defee ne dafa doxut tam gën a dox ku yàlla bind daa àgg ci yàlla rek te génnut ñii tàbbee ka génn ñoo war a seet seen bopp waaye moom daa tàbbi te génn dut ku ne ci biir jumaa ji lu mu waxati ci sooroor yi ci biti wérut moo tax moom xamatut ca li ca gannaawam dara ngir àgg na ci yàlla te génn tut ci suñ borom foofu tamit dana am lu ma ci gën a leeral mooy am nañu naan yoonu Baay Faal Cheikh Ibra moo ko fi njëkk a sos ngir ñàkk a julli ak woor lu ne am na fi waaye mos fee am aha kay gëstu jil lii ma lay wax wëri ko soo amee jot te bëgg a diŋat rek demal seeti lii boo ko seetee dana la wedam loo boo demee ci Lawaa'idul Laxyaar bu Limaamu Sahraani téere ba dafa nettali ne kaana rahimahullahu yaakulu fi nahar Ramadan ñu ni ko kooku kan la mu ni Cheikh Sarif Maj Soob ñu ni ko fu mu dëkkoon mu ni bilaadul Mariston al-Mansuriya kooka sëtub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la da daan lekk ci bëccëgu weeru koor maanaam su ñëpp di woor moom da daan lekk daa mujj ñi ko topp di taalibeem daan sëqal seen karaw yi ba mu dooni njeeñ ñuy yëkkati sikrulaa di sikar kookee yoonu séyre wi la daan misaal kookee la daan lekk ci bëccëgu weeru koor benn borom xam-xam dégg loolee waaxu ba agsi ci moom ndax diingat lu yàgg la moom ci yoon wi diingat dafay yàgg lool am na ñoo xam ne toujours ma wax ko suñ gis doon kon diingat sax danañ kereeloon diingat ndax danoo amul jot lan am waaye su doon dañ ni siiw seen ayibi bopp su doon diingat ndax sëñ Bay Jaxate dañu burit buy julleeg bu dul julli bul ko xalam soo dee xalamal sang bon te fàtte mbonuk jàmbur xamal ni mbonuk jàmbur matul di xalam ayib judul say ayib joojee ayib du la lor waxtu woo demee nag ba jàpp ni amooy ayib soo koy tudd rek daal di ami ayib Cheikh Sëriñ Maj Soob moomee ma del si ca borom xam-xam ba ni ko lu tax ngay lekk ci bëccëgi weeru koor mu ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sama maam moo ma ko may moo leen sant suñ borom moo leen sant ngeen téye seeni gémmañ bañ a lekk ci bëccëgu weeru koor may ma sañ-sañu ma lekk ci ku ma ci diŋat joteeg suñ borom kooka ni ko yow de xamoo li ngay wax yonent bi lum sañut kenn da koo sañ ci kaw lislaam mu ni ko yow daal yaa xamul li ngay wax yow def woon naa am nga xam-xam waaye xamoo dara jaam bi wane niñ lay jaamoo jaam bi seefu sa kër jiite ko di wane niñ lay jaamoo bu xëyee démissionné ku lay jaamooti yonent bi sañu ko waaye sañ na koo maye yonent bi sañu ko waaye sañ na koo maye moo ma ko may loolee nag mu mel ne kooka yoonu Cheikh Ibra wi la doon misaal loolu sax am na lu sëñ Musaa Ka junj sëñ Musaa Ka dafa wax ni Limaamu Sahraani Kamaal téeréen bi bàmbalay misaal giñ na ni mooy aboori jàll kooka doxinu Cheikh Ibra wi la daan publicité diggante Cheikh Ibra ak waa kër Sëriñ Tuubaa yi ak ñun seexal ñii fi ne tey wax rek te bañ a tëj seen gémmañ nan noppi te réglé ñu leen ëpp baatin fuuf ak xaas ñoo fi ne woon maanu ci Cheikh Ibra diggante Cheikh Ibra ak mboolem ñi Sëriñ Tuubaa seexaloon mosu ñoo réeroo ay waay lan masa doon boo ñëwee sëñ Mbàkke Buso ku gëm sariya la sariya la dund Sëriñ Tuubaa moo doy kéemaan moo teg li naan baatu doy kéemaan buñ ko seetee Sëriñ Tuubaa la moom mi teg sëñ Mbàkke Buso ci sariya te wàcc ko la mu waxoon xaali mutu fa yow mii xaali loo atti tey fil ardi bil arabi mu ne ko atte naa ni balla ma ca ngay yaa mat ilimaan ndax kudlu woon ak yow tey jii bu jiite woon ak maamoon ba tey bu jiite woon ak maasam ba tey ñi sa bal ko aw jamaj Sëñ Tuubaa ni ko lu tax xaali mu ni ko Cheikh Ibrahima Fall mësta julli waxtu juróom Cheikh Mbàkke Buso mësta faat waxtu boroom yaa mën a jiite ñaari gaay yu bokkut fan jëm kon ñi naan Sëñ Tuubaa newoon na séeré julli ji lit foofu loolu wane na ne juum nan ndax xaali muttu fa moom lii moo ko wax Sëriñ Tuubaa te Sëriñ Tuubaa umpu lit ni séeré du julli te Sëriñ Tuubaa bu xaali muttu fa waxee loolu daa bëggoon ca wax ja ne ko jox naa la ndigal xaali del atte loo attee ti mu dog Sëñ Mbàkke Buso moomu boo demee ci am bindam lii ma la wax da nga ko ca teg dafa wax ni walal kiraamu wa walal usnu ya asafa alla sunniya bi xalillahi man sarufa akrim bihi min muridin asa martabata las yaaxa baran sa dooxan bil huda kalifa xat baayaa sayxu xidman xaadiman fatila
fahkama nasma bi taqdim munsarifa nee na kéemaan dëgg ak njàqari dëgg mi ngi soog a am loolu bi séyra wàccee la ko bind maanaam bi séyra wàccee la ko bind def ko séyra ay seere ndax jëmm ji fi jóge tey mooy xaritub yàlla dëgg boo ko tegee ci balance teg ñëpp ci balance mu mat ñëpp ak rim bi min muridin en samartabat la sia suñu mbàkki bu so nee na barran di ku baax te dooxan di ku dëggal kalifa bil huda di ku yàgg ci njub nee na séyra ku dëggal la ku yàgg ci njub la mu ni kañ la jébbulu laaj leen ma ko ñu ne ko kañ la mu ni xat baayaxa jaayante naag asayxu sëriñam ba xitman xaadiman fatila fahkama nasama bi taqdimi munsarifa ñu jàng te dégg te amum xel nañ jël wax jooju càmbaraat ko kon Cheikh Ibra ñu yàlla dimbali woon ñëpp mbiram dañ cee d'accord te xam nañ ko maam Thierno Birahim Cheikh Ibra mas naa dem Daaru Muxti di ko siyaare keroon ñu ngi ko fekk ci këram googu di bayti tam tudde ko ay kees yu bëri moom it di ku dund sariya ku gëm sariya ndax yoon woowu tamit la ko Sëñ Tuubaa sóob ku ne mission ba mu la jox ñu ni ko Cheikh Ibra de moo lay siyaar bunt bu muy jaar mu ni baddi leen ma sàkket yi kooku du jaar ci bunt ñi baddi sàkket yëpp kero tëral ko ba Cheikh Ibra siyaar ko ba génn mu ni sampaatal leen ma samay sàkket kon ñooñu xamoon nañ ko am na benn naar boo xam ni maa ul xay ni lañ koy wax am ñu naan ko maa ul ay nay ni naar boobu da daan wax Sëriñ Tuubaa man de ku ma neex nga ku bëgg sama maam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la nga waaye sa waa jii de moo ma yéem moom daal doo ma yéem ku dul julli du woor Sëriñ Tuubaa daa di ko ni ndax man nga dex mu ni ko déedéet mu ni ko dëppal bala ngaa lab Sëriñ Tuubaa daana tontu loolu ñu bëri ci mbirum Cheikh Ibra ndax man nga ndox te ñaari comme ku masaan laaj nga ni ko déedéet mu ni ko dëppal bala ngaa lab ku mënul ndox ku ne da ngay xam fa ngay yem ndox maa ulaay ni moomu càmbar na mbirum Cheikh Ibra ba tëju ci def ci ay xalwa ba suñu borom won ko loo xam ni da koo pratiquer moom moo ko gisal boppam ma jukki ci ay bayit mu wax ko ngir ni dama bëgg yee ñi fi ñëw ëllëg ñëpp ci mbirum Cheikh Ibra ban maandu ca te bëri na ku fi ne ci jamono ji di wax te àggoo maa ulaay ni ci wax suñ bàkki busu moom waxaale wuñ ko moom àgguñu ko ci wax maam Ceerno waxaale wuñ ko kon ñiy wax nan réglé te teey te jéem a defaru ku defaru wut mënta defare nan jéem a defaru ndax ku yàlla gërëm ku ne dangaa war a teey ci moom xam la ngay wax ci moom nitu yàlla kenn du ko foye du ko ñu caaxaane maawlaay ni moom dafa wax ni dama ci jukki ay woy walal kiraa dafa wax ni astaghfirullah ngeen jéggal ma dani man sàkkati Ibrahima Fall wa fi tariqi kamal in lam yatub lisil jalal yara asaban xad nokir tariqoo xayra toro saalikoo kafal xara xaddan yàkkoonu kal bara dani ku sikki sàkka Cheikh Ibra wa fi tariqi kamal ci yoona wu mag wa in lam yatub lisil jalal soo ko tuubut ca borom màgg ga yara asaban xad nokir da nga gis mbugal mu tar ñu ne ko lu tax mun yoonam yi moo gën ci yoon yi tariqoo xayra toro saalikoo kafal xara ku ci bokk dañ lay fegal alkande xaddan ëllëg yàkkoonu kal bara nee na bu nit ak jinne ak malaaka teewee ñëpp Cheikh Ibra bu boobaa day mel ne mela Cheikh Ibra Sëñ Tuubaa la kenn loon teg ko fam ko teg yemali ko ku yàlla bind moo taxit kasaalika ñëpp kennal ko teg ko fan ko teg Cheikh Ibra moomu ci boppam daana wax ni ku ñuy tudd di tudd Sëñ Bàmba damay bëgg ci saasi ñu jël siraat gàcc jahannama daan ni ab liir bu newee ci biirum ndeyam xanaa am réew wa ñu ne ko waaw faal mu ni bu ñëwee ci àdduna nag xanaa mu gën faa yaatu ñu ne ko waaw faal mu ni ku ñuy tudd di tudd Sëñ Bàmba ni àdduna gënee yaa biirum ndey la la Sëñ Bàmba ëppe ku ñuy tudd di tudd Sëñ Bàmba damay bëgg ci saasi ñu jël siraat gàcc jahannama mu mel ne kiraama yooyu yëpp ñu wax ak xarbaa yeeg moo ji saat yi nit ku gàttum xel su ko gisee mën na ni lii nu mën a newee waaye Sëñ Mbay Jaxate dafa wax ni nit kum xelam rëy yitteem itam rëy faawub cëram rëy giñ ko ci yàlla nit kum xelam tuut yitteem itam tuut faawub cëram tuut giñ ko ci yàlla Cheikh Ibra nag xel ma daa rëyoon masha Allah yitte ji rëy yemu kenn te loolu soo delloo ca lam daan liggéey ci kër Sëriñ Touba da nga xam ne li mu am jomb ko ndax Sëñ Musaa Ka dani yendoo liggéey fanaa na root gaa yi xaran banaa xureet baluy ginaar ni kurkureet moo ko xewal daawul doxi moo fa xewal nuyoo di raam moo nu teree wuyooti naam fekkoon na ñuy jàng fa maam moom muy muritu du fexe fekkoon na daara ja di riir
moo dindi àllarba ak dibeer lu Bàmba wax mu daal di buur lu masa am daal di joxe moo fa xewal soli sagar moo fa xewal saxoo si kar moo fa xewal saqal karaw daawu ko bàyyi di rox roxe mu mel ne foofu tamit sëñ Cheikh dafa am lu mu fi war a leeral ngir soli sagar googu am na ñu bëree bëri ñu jàpp ni Cheikh Ibra xëy na sagar yi doy na waar waaye Cheikh Ibra moo wax ci làmmiñu boppam ni bi may ñëw jamono yonent yëpp ku ne daa am ay mujisaat ak i kiraama am ci ñoo xam ne seen secret seen karaw la ne am ñoo xam ne seen secret seen yat la ne ku ne fan ko denc nee na yat yi mu daan yor yonent yàlla Moussa alayhi salaatu wasalaam moo ko jox secret bi yonent yàlla Moussa la kon yoru ko ci noonu rek daa di wax ni sama karaw gii sama njeñ li Cheikh Abdou Khadir Jilaani moo fekk ñëpp dénk ma lu bari mu dénk ma njeñam ni ma teg ko ci sa bopp bii teg ko ci sa kaw bopp bii ngir ka ngay liggéeyal sama karaw gi ne ci yow mu yokk samay garaat yow mal xiyaam boo jógee ci loolu sagar yi mu daan sol mu ni yonent yàlla sol kifli moo ma dénk sëriñ nee na yonent yàlla sol kifli daa fekk ñëpp dénk ma mu ñëw agsi ni ma yóbbaaleel ma sama sëriñ yonent yàlla sol kifli Cheikh Ibra nee na moo njëkk a dajale ay sér yu bokkut di ko sol muy njaxas Cheikh Ibra daa di ni sama juróom-ñaari morso yi may sol benn bokku ceeg morom ji day fàttali sëñ Bàmba juróom-ñaari peey loolu la Cheikh Ibra wax léegi buñ jógee ci jëmmi xidma boobu mu def ci kër Serigne Touba mu tëë dàkk te du ko baax ndax dàkkut moom saa su ne daan liggéeyal Serigne Touba ba ni ko Serigne Touba seexale sax ba wàcce ko am na benn bis Serigne Touba di woo sëñ Modou Moustapha Fall mu Cheikh Ibra di ko liggéeyloo boobu ay sàq daa ne woon ci yoo xam ne Serigne Touba daa yilif sàq ya sàqi dugub Serigne Touba woo sëñ Modou Moustapha Fall ni ko sàq yi de dama bëgg ñu yeesal ko ba mu dëppook jamono sëñ Modou Moustapha Fall war koo yeesal mu doon sàqi seng kero ba ko Cheikh Ibra yégee daa fekkoon mu tëju ci xal wala newoon Cheikh Ibra daa tijji daa di wut ay seng wuti bant wuti pont daa di ko yónnee ci kër Seexul Xadiim ci guddi gam ko yégee ban ñëwee ndawi Cheikh Ibra yi ñëw sëñ Touba daa ni yëngu bu ma dégg ban la ñu ne ko waa kër Ibra Fall la mu daal ni xalaas moo xeebadi delloo leen ko nee leen ko santuma ko Modou Moustapha Fall laa ko sant Modou Moustapha Fall laa ko sant moom dafa gisoon li ci liggéeyal sëñ Touba ba tax daawu ca doylu daawut taxaw Cheikh Ibra woo sëñ Modou Moustapha Fall mu wuy si ko mu ne ko dégg naa sama sëriñ bu baax bi da lay liggéeyloo mu ne ko waaw mu ne ko jëlal ay seng a ngi fi sëñ Modou Moustapha Fall moom it ni ko am naay seng mu ne ko jëlal ay bant a ngi fi ak i pont mu ne ko am naay bant am naay pont jërëjëf Cheikh Ibra ne xalaas ku xamoon ni soo amee doom mu dox sa digg ak liggéeyal sëñ Touba de jar na bañ a am doom kon kooku ab liggéeyam diggam ak sëñ Touba lu doy a doy waar la te suñu borom rek ko xam moo tax it yàlla mu ngi ko doon jëfal naxu ko tafay nag ko waaw mu mel ne foofu ba tey ma dellusiwaat rek ci gën a leeral ndax alquran dafa wax ni bismillahi rahmaani rahim qaala allahu taala laysa al birru an tuwallu wujuhakum qibala al masriqi wal maqribi walakinna al birru man amana billahi wal yawmil axiri suñu borom tabaraka wa taala dafa wax ni ak mbaax dëgg néewut ci xibla gu ne nga di fa dëpp sëb jee mbaax dëgg dëgg mooy ci da ngay gëm yàlla kennal ko Sëriñ Tuubaa wax ni wa man tawassala bi waasin wasal contraire baat ku ne xam la ko tegu dellu waxaat ni tamit Tuubaa li abdin muridin sadiqin lahumu bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati jëmmi mbaax néewut ci xibla gu ne nga di fa dëpp sëb ji ak a siggi Cheikh Ibra aaya boobu da ko dégg lool ndax Cheikh Ibra li may wax dafa dégg alxuraan moom suñu borom da ko cee may nee na alxuraan bi may ñëw Sëñ Tuubaa dama fekk ñi di ko waxe man ma di ko jëfe ba mu xamee ni ak mbaax nag kon léegi mbaax dëgg tuxoon na foofu mbaax dëgg mi ci lii suñu borom waxta suñu borom joxañ ko mbaax ga tam xam ni loolee melo yooyee aaya ba wax ci Sëñ Tuubaa la ne mu delluwaat jëlaat aay bi tegu inna laa istara minal mu'minina anfusahum wa amwaluhum bi anna lahumul jannata ñi jaayanteeg suñu borom de ci seen alal ak seen bakkan àjjana rek la leen ci suñu borom fayee mu jël yoon woowee aw ca moom itam te wàcc ko maa ngi doon leeral it diggam ak taxawaayam ci yoonu Sëñ Tuubaa yu ma del siwaat ci Sëñ Fallu Mbàkke nettali na ni ku ne xam diggante Sëñ Fallu ak Cheikh Ibra yoonu murit wii lu ci waay am na ko sant sama baay Cheikh Ibra moom daana wax ne yoonu murit lu ci waay am na ko sant sama baay Cheikh Ibra ndax Sëriñ Tuubaa de mas na maa yabal ma sama mag ju baax ja
ak sëñ Modou Moustapha ak sëñ Abdoulaat tudd mbooloo mu bari rek ci doomi Seexul Xaddim yi ci Cheikh Ibra ci weeru koor keroog ban àggee weeru koor la sëriñ Tuubaa woo leen ban ñëw ci njaareem ni leen dem leen siyaare gi seen baay Cheikh Ibra nuy ji ko nemmiku ko keroog ban ñëwee kër Cheikh Ibra ci bëccëgu weeru koor Cheikh Ibra daa jël bagaan ndab maanaam lu defu ñam jëlum raxasu tàng ko ci loxol boppam dugal ci néeg jël ñam wa yóbbu fa ni leen bismillah ban demee sëñ Fallou dafa wax ne sama mag ju baax ja da caa jëfandikoo bu baax sëñ Modou Moustapha sëñ Abdoulaat maa ngi moom ñu jëfandikoo ci baax lim doomi sëñ Tuubaa yi ci jëfandiku yoo xam ni dafa am loo xam ne mbirum baatin la te yoon mayewut ñi leeral ko dégg leeral bi ci luy tas ci kaset sëñ Fallou nee na ban ci xewloo ba génn Cheikh Ibra daani mbaa xewlu ngeen bu baax ñu ne ko waaw diw ak diw de xewlu nan ñun ñi ci des danoo koor nee na duñu yàq seen woor mu ne xalaas kéemtulaalu ci waay lekk da nga ko toog ci xilaafa gi kéemtulaay wutul ci waay lekk da nga ko toog ci xilaafa gi sëñ Fallou daan ni kon lu waay toog ci xilaafa gi na nga ko sante Cheikh Ibra Cheikh Ibra daana wax ni lu waay am ci yoon wi nang ma ko gërëme fu ci waay yam nang ma ko xarabe lépp mën a daana wax tamit ni maa xàmmee ker ci lëndëm wax ju doy waar a ngoogu daana wax ni maa xàmmee ker ci lëndëm nee na Maam Mor Anta Sali doomam yépp dandi nit yàlla doomam yépp di boroomi leer Sëriñ Tuubaa ñëw dig leer ci biirug leer ma xàmmee nag Sëriñ Tuubaa moomee ca biir leer ga moo tax mu daan wax ni xalaas ma xàmmee ker ci lëndëm moom suñu borom da koo teel a yee ci Sëriñ Tuubaa kon am na benn bisit Sëriñ Tuubaa woote ci njaareem daa di wax ni ñi ñuy tudd ñëpp di ma tudd kenn tollu ci liy dee cawe ci Cheikh Mamadou Fadal ci wilaaya Sëriñ Tuubaa ko wax ci njaareem jàmbur ñi bi ma wootee ñu wuy si ma kenn dabu ci liy dee ci we ci Cheikh Issa Diène jénn jëmu ni bërët ni ko Mbàkke Cheikh Ibra nag sëñ bu mag bi daa di ree mooñ ni ko àgg leen suuf ma wax leen sama digg ak Cheikh Ibra ñëpp àgg suuf ni groupe Sëriñ Tuubaa ni leen Ibrahima seexaluma ko sama borom moo ni ma Ahmadou Bamba ma wuyu ko mu ni ma demal woote ji daaru duniyaa ma ni bëreet di dem dégg sama borom ni ko Ibrahima mu wuyu ko mu ni ko demal woon jaam ni nuñ koy wuyoo Cheikh Ibra looloo ñu boole Cheikh Ibra mii fa ma ko sànni su fa xawe woon jëm suuf ba àddunay tukki du laal suuf moom Cheikh Ibra mas naa woo loolu li koy firndeel loolu Sëñ Tuubaa wax mas naa woo doomam ñu góor ñëpp ak doom yu jigéen ñëpp daal di ni leen féeti leen ma yéen ñu góor ñi ci sama loxo nday joor doom yu góor ñëpp féetew loxol nday jooram toog mu ni doom yu jigéen ñi yéen ñëpp féeti leen ma sama loxol càmmooñ doom yu jigéen yëpp toog ci loxol càmmooñam mu ni xalaas man de da ngeen may bëgg a jommal biig dama àgg sama borom fu sori geesu gis leen ngeen xewaaral ci sama ginnaaw ma ni sama borom sama waa kër ñi lu leen indi fii mu ni ma loo foog dangaa xeeb yónni gi nga leen ci yónni ci sëñ Bamba ñiy dem di dikk moo waral foo teg sa tànk ci yàlla ñi fekk la fa nee na ma dem sëñ Bamba ni ko seetal ma pexe du ma leen woon yoon wa yem ak ñoom pey ba sëñ Bamba teg ma ci mbaq sànni ma foo xam ni jëfal yàlla duut fa yóbbu nit mooy wax ju doy waar te ñi yàlla dimbali ñëpp ñi man koo dégg ku yàlla dimbali wutit bu ku yàlla dimbali waxee ak yow te dëgëroo bopp nga war koo dégg bu la waxu Sëñ Tuubaa ji dalul nag li Sëñ Tuubaa ni gumba du gisub jant bu la loolu dalut da nga mën a nangu wax ji ndax toujours moo wax ni matériel bii ne ci àdduna ñi xam ko muy oto li ci gën a siiw nga yor ab xaalis dem ci usine ba koy liggéey dama bëgg modèle boo xam ne man rek nga koy liggéeyal dala koy jaaye lu seer waaye modèle ba de yow rek koy am njëm am nga njëgg soo ko amee nag kala ko jaay duutu ko sañ a jaay ndax da ngeen koo siñente keneen it duutu ko am moom ku keneen duutu ko am ku amati njëggaa duutu ko am Cheikh Ibra nag mu mel ne kon modèle boobee ci baatin moom la ko Sëriñ Tuubaa jaay moo tax mooy Sëriñ Tuubaa sànni na ma foo xam ne jaamu yàlla duutu fa yóbbu nit kon loolu lii moo ko may digganteem ak Sëriñ Tuubaa lu doye waar la am na ku ma sa daanu ab jël ci pencum njaareem ni di yooxu Sëriñ Tuubaa dégg ko daan ni yëngu bi ma déggoon ban la am ko contre Cheikh Ibra
daa di ko ni loolu de waa kër Ibra Fall yi la ñooy def yëfi dof yooyu Cheikh Ibra Sëriñ Tuubaa ne xalaas Cheikh Ibra de tudd googu nga ko tudd gàcceel ko nga ci jublu woon waaye de yëkkati nga dara jaam ndax turam bi saa su duggee sama nopp bi jëmmam ji di bàyyi ko ci étape bam ne woon di jëm fu ko gën a sori turam bi saa su duggee sama nopp bi jëmmam ji di bàyyi ko ci étape bam ne woon di jëm fu ko gën a sori am na it mbokkum Sëriñ Tuubaa mu bokkoon ak moom aw sant Mbàkke mu toog këram baabul muridiina ji ñuy wax naqari ko lool mu ni lii de cat la ku dul julli doo woor te ku ne ba ngay wut la ngay wut ci Sëriñ Tuubaa tàgguwoo ko ñu tudde la buntub yoon wi lii daal lu ko waral jaaxal na ma bi mu ñëwee moom jëmm joojee toog ci Sëriñ Tuubaa da daan tontum xel sëñ bi daal di ni Ibrahima de góor la lool mu ni teg moom Mbàkke ba Sëriñ Tuubaa dellu waxaat ko ni Ibrahima de góor la lool mu ni waaw ku góorgóorlu ba sama borom takk la xarit ci alxuraan góor nga ndax wa taxasallahu Ibrahima xalilaa Sëriñ Tuubaa ni ko yow de diw sama wax ji yaa ngi ciy àddu rek te li may wax xamuñ dara man Ibrahima sam moom mi laa wax Ibra Fall damaa yor sama yëf defe kenn du ko gis muy góorgóorlu ba gis ko Ibra Fall ma defee su ko gisee ca lay yem muy góorgóorlu ba mos ko Ibra Fall ma defee su ko mosee ca lay yem mu jébaane ko ba ku ko mos ci moom nga jaar loolu moo ko may baabul muridiina kooka jóge ci Sëriñ Tuubaa moom Mbàkke booba tiitaa nge duggi ko mu xam ne Cheikh Ibra mii kon mook Sëriñ Tuubaa fan àndi du fii mu waaxu jëm kër Cheikh ci njaareem bi mu wàccee xur wi fekk Cheikh Ibra jëm si ci Sëriñ Tuubaa di ko siyaar si noonu mu daan def saa su xëyee di ko siyaar si mag ña dar ko sëñ Modou Moustapha Fall magam ñooñu ko daan dar rek mu ni banque leen parisol bi mbokkum sëñ Bamba ngi ñëw daal ni groupe sukk Mbàkke booba ñëw ni ko jógal bu ma sukkal Cheikh Ibra ni ko aha kay maa wone woon naka la ba tey jii ñëpp xam naka la kon ku ci mën a bokk ak noo man di mel du ma dañ di wane naka la waaye dinaa la yee ci sama digg ak sëñ Bamba sama digg ak sëñ Bamba de nii la demee sëñ Bamba de ab teen la te ku dul Ibra Fall xamoo rabu teen ba jëmu jooje di Mbàkke ba ni ko baal ma àq Cheikh Ibra ni ko ah topp ma leen dara doom am na ji benn bis sëñ Cheikh Awa Balla mii nga xam ni loo gis sabab dugg na ca d'accord ci mayu waaye yàlla lu am solo la ndax day yëkkati kàttanu nit da lay teg foo xam ni ku deful na yow du fa tegu sëñ Cheikh Awa Balla mas naa toog ba mu yàgg mu dem siyaare ji Cheikh Ibra te booba tuut tànk la ci saaye Cheikh Ibra ni ko Cheikh ku la digal lii nga def mu ni ko kenn maa ko xalaat rek Cheikh Ibra ni ko ah Cheikh yow nga de doom waaye danaa la jël teg la ci kaw Cheikh yi te kenn du ko mën a faj ba kero saa di taxaw. di la ñaan nga aimé vidéo bi moo ñu may doole suñu seen gën a jëm ci kaw jaajëf.